matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. kii di Saa Waalo bu xeexut ak moom li mu bëgg du ko am. waaw kii di Boy Sylla bu xeexut ak moom it li mu bëgg du ko am. waaw yaakaar naa ne xeex bi day tax buntu peeñ. waaye nag bu buntu peeñee ñoom ñoo war a jàpp ñu bëre. ay ca ñoom ñoo war a jàpp ñu bëre arbitre bi soufflé na ci loolu. waaw boobu mooy première coup de soufflé ci deuxième mi-temps bi kenn ku nekk yaa ngay léemu di kabar sa morom. si diggante Saa Waalo ak Boy Sylla Saa Waalo woon ñu ginnaaw. même position de tout à l'heure. Boy Sylla encore de même position de tout à l'heure sama nijaay. waaye sama jarbaat xam naa ni seetlu woo leen Saa Waalo wàcc na fi mu toll nii. waaw dox ci ay tànkam. dox ci kawam dafa wàcc permet dox ci kawam. yaakaar naa ni nag lamb ji lii ma la wax nii su fekkente ni bii deuxième mi-temps bi jëluñu ay initiative ci avertissement ci lay jeexee. ndeysaan loolu boo ko déggee xam ni xam-xam la ndax bu fekkente ne passivité amul ci diggante Boy Sylla ak Saa Waalo bu avertissement amee combat bi mun naa jeexee si par décision arbitrage par avertissement sama nijaay ndax ñaari xale yi ñoom ñaar ñëpp a soxla bis bi. dëgg la waaye Saa Waalo wàcc na nag boo dee xool réduire na distance bi. fi mu toll nii actuellement réduire na ko. waaye Sylla mu ngi ne tekk rek di léewtoo. gis nga Boy Sylla moom na ñëw ci kawam. mépp na du ko may Saa Waalo da koy dagg. waaw Saa Waalo dafa dagg. très bien merci sama jarbaat. looloo am ñëwaat na ko. waaye loolu dalul. déedéet du ñëw loolu cokkaas la pour moom mu ñëw. waaw d'accord gisoo. Boy Sylla day woo Saa Waalo pour Saa Waalo ñëw. gisoo Saa Waalo na nii. attention Saa Waalo gis nga door na ko mais gis nga Sylla chaque fois da koy remise. maa la wax loolu. remise na ko ba tey ñoom ñaar ñu ngi ne tekk rek. Sylla ñëw na waaw Sylla ñëw na wax naa la dañuy xeex. ñaar ñii dañuy xeex. dama ne la ñaar ñii dañuy xeex. ñaar ñi buñ xeexul liñ boo xoolee lii nga xam ne buñ xeexul ouverture du am. déedéet faaw kenn ku ne ñam sa morom. waaw juwaat loo daal di am. dëgg la bu ko defee jël bi mun a am sama nijaay. Saa Waalo wàcc na. wàcc na waaye Sylla dañuy jonn rek taxaw di ko xool. moom da koy xaar heure bu mëbee. bu jugee mu déclenché ko direct mu daal di koy dagg song ko. waaw parce que action la bëgg mu xaar. ndeysaan xam naa ni kii nii Sylla bi ba fa muy mujj dina bëre action sur action. action sur action la tàmm di bëre moo tax saa bu duggee arène nationale ñëpp ne cum Boy Sylla ñëwati na. mais Saa Waalo moom it heure bu jàppee contre kele lay daal di def. waaw dëgg la waaw parce que yow xam naa ni ñoom ñaari mbër yi xam nga leen waaye li ma la waxoon rek foog song dina am. ndeysaan bu songu amul lamb ja du mun a jeex. amul lamb ji du am. mu ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom. ñu ñëwaat verbal encore. verbal encore. ndeysaan verbal encore. maa la wax loolu. ñoom ñaar verbal. avertissement verbal noonu. waaw ba tey rek ñoom ñaar ñu ngi léewtoo waaye fi mu toll nii Saa Waalo jugaat na delluwaat na fa mu nekkoon dafa wàccoon mais fi mu ne nii dafa jug. waaw loolu am na solo Saa Waalo sigi waat na. door na ko de Sylla door na ko. waaw kot su bay wax ak moom. Sylla door na ko. jël na ko. Sylla door na ko waaye Saa Waalo déplacé wu na moom Saa Waalo. ñoom ñaar ñi ngi bëre lang fi mu ne. ñu ngay bëre lang. waaw dañuy bëre lang attention Boy Sylla loolu baaxul. devant Jules Baldé. loolu wóorul. devant Jules Baldé devant grand Jules Baldé. waaw. magu Ama Baldé. aywa Pikine. magu Pathé Baldé. ndeysaan sama papa la Jules Baldé maa ngi lay nuyu papa di la ziar kenn du yow. sama jarbaat. lamb ji. li ma la wax rek moom moo ci nekk. round d'observation bi dafa yàgg. dafa yàgg. te fi mu te nii actuellement ñëw nañ lang. gis nga arbitre bi nee na leen bëre leen. nañ xool ba xam ndax. du fekk kenn. mais yow yaa koy fekk ji. yow yaa koy fekk ji. nañ xool ba xam ndax fii lay jeexee wala du jeexee foofu. attention Boy Sylla jokkaas na wàccaat na moom. waaw wàcc na. wàccaat na. Waalo door na. Saa Waalo wàccaat na mais ma ngay reculer. ndeysaan Badiane ngi noonu. borom le 8 janvier. attention Boy Sylla Saa Waalo. ayante na ña ngay xeex waxoon naa la ko. luy am mbot day am day génn saako yi ñëwaat na. koraat na ko arbitre toogal ma topp enquête bi maa yor dossier combat Boy Sylla Saa Waalo. la ilaha illallah. Boy Sylla ak Saa Waalo. ñoom ñaar jàppante nañ. lan mooy xew sama nijaay yi. fi mu ne nii. fii nii pàq xaj na fi. pàq xaj na fi. xëcc remplacé. digal ci sax xaj na fi. maa la wax loolu door tànk xaj na ci. waaw door tànk xaj na foofu. waaw mu ngi noonu Boy Sylla maa la wax loolu sama nijaay dama dégg. la ilaha illallah ñëwal nii mooy sama papa. mooy sama papa kookoy alaaji lambalok okin ka gëna xooxum. jàppante na maa la wax loolu Boy Sylla ak Saa Waalo. fi mu ne nii nag daa mel ni coono da leen di bëgg a dab. waaw actuellement ñoom ñaar ñëpp a sonn ndax dañoo ñamante te ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. actuellement ku ëpp coffre ku gën a liggéey. mun nga am victoire. bu avertissement amul. waaw endurance lii moo tax mbër
dafa war a am endurance. ak a leer. waaw te yaakaar naa ne xale bii nii kii daf ko por doole. kële waroon na jeexal combat. maa la wax loolu. parce que bi ñu jàppantee sànq nii mënoon na ko pax daw remplacer ko wër ko ndomb. waaw. ndeysaan ndax boobu ba léegi coach su loolu lay wax. dëgg la ndeysaan moom coach su waalo. boobu ba léegi li ngay wax nii loolu lay wax mu ngay tëb mu ngay dal xooloon ma fam toog sa sees ba. waaye Souleymane li ya neex. Souleymane xale yaa ngi bëri ci digg géej attention. Boy Sylla lan nga bëgg. Boy Sylla sa waalo. mi ndaanaan na. sama nijaay kii yey Boy Sylla. ndaanaan la. maa la wax loolu. ndaanaan a ngi nii. waaye waalo dafa ni tekk rek di ko déglu. da koy xaar nee naa la contre kele la sa waalo di bëre. ñëwaat nañ ci digg géew bi. waaw parce que ñoom xam nañ ni fi mu ne nii actuellement il est temps pour ñu jël ay initiative waaye lamb bu tolloo fii nii calcul bi day bari. waaw ñoom ñaar ñëpp faaw ñu calculer na ñaari xale yi dañoo bëree. dëgg la arbitre bi arrêté na combat bi. arbitre bi arrêté na combat bi. arbitre bi lu mu def. puisque temps bi jeexul mais temps bi bu jeexee luy am. sama nijaay kenn ku ne am na avertissement. bu temps bi jeexee nag kële mooy daal. Sa Waalo. Sa Waalo parce que génn ba mu njëkk a génn. Boy Sylla génn ba mu njëkk a génn daa jël avertissement. yi ñu amaat ak ñaari avertissement yi ñu amaat. pour passivité. waaw. looloo tax. ndeysaan la ko gagné mooy génn kon 2-1 la. waaw ndeysaan Boy Sylla daa am 2 Sa Waalo am benn. moom moo waral ñu daal di koy jox victoire bi Souleymane ndeysaan. mbokki téléspectateur suñu xalaat TV. Belende Djiné ngi leen di ziar. Belende Djiné tey nijaayam lay waxtaanal. Raay bi FM. ndeysaan sama nijaay Malick. 101.3. 101.3. xam nga lamb borom Raay bi FM. lamb dafa nekk sama kóllëre. dafa leer. lamb. dafa nekk bu ñaax. dama daan bëre. xoolal gars yi ma jënd ay 3 bolok. may 6 quarts. mais dama daan sama combat bi passé nii. te mosaan ñëpp seetaan ma. bilaay walaay ñu seetaan ma. kenn jàppale wuñu ñu dem suñuy mbokk xam nga sama moo dëkk nag dem si sumu naaj dëgg la xaat bëri yónnee ma ko yibi ak baraal dëgg la ñu xaat bëri yónnee ma ko pour ma préparer sama lamb tey moo war a tey ji xool li ma ni sax si mbooloo bëriwul sama tigee sax mën naan daane ko lu bëri jarul ndax seetaan ñu ma seetaan mais tey yàlla may na la nga am. mais waaw yàlla may nañu ndam am nañ drapeau muy suñu deuxième drapeau ñu sant yàlla bu baax a baax nag di wax waa Kër Massar nañ génn jàppale ñu ñun ay ndaw lañu na ci lamb bëgg ko mais buñ Kër Massar jàppale rek dañu am ndam bilaay walaay tala boo sëy igir Kër Massar mbooloo laa nekk igir li boo sëy bi laa nekkoon mais léegi jóge naa wala maa ngi Kër Massar mbooloo bi mooy sama 6e combat 5 victoire 5 défaite benn défaite waaye ki ne sama kanam mooy nañ ma jox Tapha Gueye 2 laa bëgg ni mu def booy nañ ma ko jox trop bi xaam ma freiné ko Tapha Gueye 2 wala ñu jox ma si ponkal li ma bëre parce que dafa jot ma bëre grand combat dafa jot ma bëre grand combat waaw maas nag li ma koy jorop emen si mooy ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm parce que du moom moo njëkk a tëgg drapeau bi mooy sama 2e drapeau waaye moom dafa def geste bu nice ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaan mu dem ba nekk promoteur bu mag a mag a mag bay tëgg ay Balla Gaye ay Modou Lo xam nga ay ñeneen ak ñeneen sax ba jox ñun ñu nekk champion mu ñu tëgg mais sant nañ yàlla bu baax a baax a baax waaw di gërëm Moustapha ne di gërëm nag Bilal Diatta waaw dama ne la waaw parce que Tapha Gueye xam nga mi ngi ci contrat mu ngi ci contrat waaw bu Tapha Gueye dañ ma jox Tapha Boy Bambara dama bëgg mag ñi may ma chance ma bëri ñaari Tapha Gueye 2 Tapha Boy Bambara waaw bu loolu Alliance Baldé moom daanu la 1090 fois dañoo may ko chance Alliance Baldé dañoo may ko chance waalo moo nekk ci waalo maa ngi dégg boo demee ba Kër Moussar fan ci Kër Momar Sarr boo diggee rek bu ñu jox Baraar génn Baraar laa ak ndimb ak Joxoor ak Ndar de Guerre ñoo ma yaa ngi jànket sama man yaa ngi yoo laal na la billaay wallaay taalaay dégg nga sama mbokk waalo ak kër kaan ak looy rek séer yaa wax waalo ak bokk neet ak saara laama waalo yaat tudd waalo yaat tudd nga waalo ndimb waaw man gëm sama mbokk waalo yi nag jàppale nañu mu baax a baax ci combat bi maanaam mention spéciale diggante Yibba ak Baraar jàppale nañu mu baax a baax a baax a baax Bilal Diatta nag Bilal Diatta maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di gërëm sax booy xam ne dañoo jugee waalo ñëw ndax combat bi maa ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm Kër Massar ron bi naan jàpp ñëpp nañ am jàmm